ñu taataan kaddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu Serigne Souhaïbou léegi ci biir ñu dégg kaddu yi mu seere loo xam ne daa wax ne daa nettali gént goo xam ni barki Dembo Njaay rek la mbooloo mu bari moo xam ni jataay ba Serigne Souhaïbou moo ko wax ne Serigne Abdou mii ne bijjanti mbooloo mi kàddu yu mbooloo mépp a ngi ci moom waaye ci biir gént gi la ci yéeme Serigne Cheikh Ahmadou daa wax ni sëriñ bi defe na ko ni ko sëriñ bi bëggee ba dikkaat waxaat loolu sëriñ bi ci biir gént gi dégg ngeen léegi Serigne Abdou wax ni sallaaw fu mu mën a nekk moo ko fa bàyyi waaye lépp lu rëy ci moom dana ko woo mu ñëw te daa insister ci woo Serigne Abdou ngir mu ñëw fekke jataay bii kon lii lu ko ñor la sëriñ bi wax ci biir sëriñ bi moo yor baatin bi yor kàddu gi di léppi Serigne Souhaïbou waaye moom tawféex ji mu am ci sëriñ bi woo gi mu ko woo ku xam Serigne Abdou xam ne daaj bi lu mu yàgg bëgg la ndax daaj bi dañ ko daan daajal Serigne Souhaïbou dana ci dikk mu yàgg cee joxe ndigal yàgg koo bëgg nii mu mel ne kon seen xaas la kon bu sëriñ bi feddliwaatee lii sàkkuwaat ko nii ngeen jànge ko nii répété ko ba man ko yëg gi ngeen ci am te dëppoo ci bëgg sëriñ bi ngeen tàmbalee rek la wax ne tigi daaj baa ngi nii alhamdulillahi alkarimi silminan ala sixaali bi furudin wa sunan alhamdulillahi alkarimi silminan ala sixaali bi furudin wa sunan شكرته لأنه خسافني لوطن بي نفى ما خني kon loolu ak sant yàlla kon dañuy bàyyi kaddu sëriñ kaddu gi ak sëriñ bi ni sëriñ bi waxee ne dénkaat na leen ko gën la nee na jaxaseeg moom loolu du kadduy sëriñ Abdou waaye kadduy sëriñ Cheikh Ahmadou la ci mu gën leen a jaxaseeg sëriñ Abdou waaye fekk na ndigal li kaddu ndigal li daa mel ni jëfe gi day jiitu kon loolu lépp ay tawfeex la kon ñu taatan kaddu yu sëriñ bi ci kaddu yi nga xam ni mooy tànkub sëriñ bi di loxoom di kaddoom kon mel ne sëriñ Ahmadou Mbacké moo toog di jottali ay kaddu kon sëriñ bi bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëriñ bi nee na yéen suñuy ay mbokki taalibeem nee na moo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Cheikh te lii may waxit ci ndigalam laa ko waxe ci aw làmmiñam laa ko waxe te mi ngi ci biir di nu dégg itam di feeñal ngërëmam ak cantam ci seen liggéey bu sell bii te dagaan ci sëriñ bi ngërëmam loolii ak cantam googii dëppook cantuk sëriñ bi ak ngërëmul sëriñ bi ndax xam ne ni yéen loolu rekk mooy seen yitte seen jaayanteeg lépp da ngeen a jaayanteeg lépp wan gannaaw lépp dëgmal sëriñ bi te ku leen xam démb xam leen tey dana mën a dëggal lii mu wax sëriñ bi nee na moom day sant na yàlla lool ci ndigal lii ko sëriñ bi jox ci yéen ndax da ko cee fekkoon ne yaakaar naa ku miin samay jataay miin na seenum njàng da ngeen fay ñëwit di waxtaan ak moom sëriñ bi ne fu nekk fekk ngeen ko fa
nee na xool gi mu leen xool biir ak biti sëriñ Tuubaa rekk laa gis ci yéen bu mu ko mën a misaal daal da ngeen a original nag baatu tubaab la waaye bu dee wolof da ngeen a xaate mooy li fi nekkoon soppiwu leen ci dara ba ci daj sax day mel ni ñooñee ñoo toog di daj rek li ma leen waxoon ci biir nag dafa répété waat bu ma duggee ci biir sëriñ bi dane ma boo demee fekkeel njàng ma ba mu àgg nga ñaanal leen yeewi leen boo fa demee rek doy na ma ne ko waaye nañ la teg bët lu mu gàtt-gàtt ba nga tifli leen xool leen sa bëtub yërmandi bii li ci des nag nga door koo bàyyeeg man looloo tax ñu woo leen ngeen ñëw waaye maa sàkku it ngeen jàng ci kanam mu dégg ko te xam naa ne loolu it moo ko yëngal moo tax mu waxee nii mu waxee waaye ma ne leen borom bis bu tedd bii nuy jublu si di Cheikh Abdoul Ahad mook Cheikh Souhaïbou radiyallahu anhuma fii ñu mujj toog jataay bu yàgg wax lañ war a wax lépp tàggatoo foofa sëriñ Abdou Awe noona jataay fañ toogoon fa ngeen toogoon di jàng alhamdulillah te xamu leen ko woon te mën ngeen a jànge fële te loolu kon loolu du asaar li ci toppaat guddig ajjuma ga nga xam ne moom la sëriñ Souhaïbou bu mujj fanaan ci kër gi fii ngeen doon jànge fi la xaw a fanaan fi la nekk ba 3 heures de matin dox ndànk dugg ci roq bii ba ci fajar mu ànd ak salaamun hiya hatta malal fajri wuy ji boroomam kon nag fii ngeen toogoon am ngeen ci tawfeex lool jëf juñ nangu la li ma ci gën a yéem Matlabul Fawzayni lañ leen joxoon ndigal ngeen roy ci ni ñu ko daan jàngale Serigne Souhaïbou waaye li ma gën a yéem ni mu meloon ci gis bu ngeen noppi teg ko ci te kenn waxu leen ko alhamdulillah mubin fekk naa ko fii ala alkitab almustabin ma jami hamin ahmadu rabbi al-azim hamdan kasiran di jàng gis bu musalliyan ala amiin